seen thème du jour ci Leral Plus ndax polygamie léegi bàkkaar la ci Sénégal lan moo tax ñuy blâmer ñi takk jabar yu bari ci série yi ñi seetaan ci télé bi exemple ci maîtresse d'un homme marié lu tax ñuy blâmer Cheikh Diagne ak Marème Dial comme ku def lu grave ndax société sénégalaise dañuy waaj a dépasser jabar yu bari yem ci benn comme ni ko tubaab yi defee lu ci seen xalaatu yéen waa Leral Plus. waaw Leral Plus maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di joxe suñu avis rek ci thème bi gars yi xam naa koor gi moo leen jàpp di wax ni suñu xalaat mooy comme ni ko laajee rek dama seetaan épisode bu mujj bi ci maîtresse d'un homme marié ñu xool ni ñu koy joué xool yaayu Cheikh Diagne ni mu doon sonalee Cheikh Diagne di ko wax mel ni Cheikh Diagne dafa def loo xam ne dafa xaraam wala loo xam ne diin daf koy tere wala la crime bu garaaw ci takk gu mu takku ñaareel ndax li jabar ji feebar ci cause boobu noonu en plus ñi ñaari woon sax mi ngi leen di blâmer comme si ñoom liñ def daal baaxul quoi jali ko aussi di blâmer Cheikh Diagne ak Marème comme dañoo def bàkkaar ñii daal ñii di wax fii ñii di wax fii. waaw ñu di kaat ak participer ci thème bi li nga wax sëñ Mounirou dégg nañ ko waaw avant tout moom diine lañ war a jiital rawatina réew moo ñu xam ne dañ naan 90% yi wala 80% yëpp ay musulman lañ kon foofu diine war na fee am solo lool waaye boo gisee ñuy blâmer Cheikh Diagne bu bari tamit maanaam Cheikh ni mu ko defee la moom moo teelul jël ay responsabilité ndax bu fekkee yéen a ngi suivre série bi jouru takk bi laal la woo na ko mais waxu ko dara naan ko ay loo bëgg ma indaaleel la ko yëpp di ragal di dem daal moom moo waroon may góoru Sénégal yi fit moom moo leen waroon may fit waaw jël ay responsabilité wax li muy def waaw li muy doon bëgg a def mu wax ko ci teel waaw faa muy waxantu nii ak defantu ndax laal la moom moo dem ba découvrir boppam waaw boo demee ba war a takk yor nga sa aaw ni nga ko war a yoree ah manqué wul lu bari ndax matal lépp moo mënta ne waaye danga ko yor ba nga xam ne daal koo gis xam ne yor nga ko ah mën nga kii dem takk deuxième loolu dara nekku ci boo defee li la war moom il faut nga am li la war mais ni nga ko defee moo defatul tamit. waaw soxna Fama waaw li nga wax de mënees na koo dégg Cheikh Diagne ni mu ko defee ak yooyu mais moom avant bi coow li jógee waxoon na ko ne dama koy takk boo mu déggu waxoon na ko en plus fi may gën a waxee sax mooy ni ñu ko joué daal ni ñu ko joué comme si képp koo xam ne da ngay takk soxna rek yoon bii nga war a aw nii nga war a mel xam nga dana tax mun na tax ñoo xam ne dañ ciy am gisin boobu généralisé foog ne góor ñëpp bu ñuy takk soxna yoon bii la ñuy aw nii lañu war a mel waaw loolu tamit jar nañu bàyyi ci xel moom. waaw Mounirou sa thème am na solo macha allah waaw li nga wax moom am na ndax série yi ni ñu joué léegi dañu def ne góor moom benn jabar rek la war a am te loolu moom yaakaar naa lislaam santaane wu ko te buñ dee yéete dañuy yéete li nga xamante ne moom la diine santaane comme ñoom ay jullit lañu waaye nag Cheikh Diagne moom ñu ko defee dafa yéeme torop bëri na nag ñu mi dal man de loolu gis naa ko ba tàyyi biir bi ngay takkee jabar si la ko solo keneen jabar bi di mais tamit comme yaayam ñoom réagiré yaakaar naa bëriwul meer yi koy def meer yi nga xamante ne seen doom lu mu takk ci jabar du man loolu laa gis bu dee am na tamit bëriwut mais tamit ci commencement bi la bi mu koy takk da ko waroon a xamal ne ko dina am beneen jabar mais bu mu bëgg di ko neex ba di ko fen ba nga xamante ne ëllëg bu leneen amee muy am déception ma yedd tamit laal la ci benn côté dama yaakaar ne moom ni mu nekkee jéeg ak ni mu xamee àdduna gis lu bari war naa mën a comprendre ne góor moom
bu nekkee jabaram lu ko neex rek la koy waxal waaye warul naag ba yaakaar ne du am wujj parce que boo xoolee Sénégal ñi du am wujj bari na trop kon daal xam naa ne Cheikh Diagne am na faute bu mu def parce que waroon na koo yëgle war koo teel a xamal fi mu jaar mooy tax mu neex parce que dañ naan wax ca teel a salaamaaleykum waa Leral Plus maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di nuyu surtout les hommes monogames maa ngi leen di ziar waaw sama xarit yooyu di leen nuyu bu baax a baax ak ñaari loxo man soxna Khadija mu ni tey nag thème du jour bi intéressant na trop macha allah ndax dana yëkkatiwaat polygamie tey Sénégal c'est vrai dañoo def polygamie comme bàkkaar ndax ñi koy def ak niñ koy defee moo tax ñu jàpp ne polygamie ñi nga xam ne xamuñu di ko def comme bàkkaar di ŋàññi ñi koy def di xas ñiy ñaani ndax benn bu fekkee ne yow diine rekk la tax a jóg te nga xam ne lii nii diine la ko sant nga def ko ni ko diina waxee mais déedéet xamoo nan la ko diina waxee danga koy def yow comme ni nga ko sentiree topp sa nafsu topp sa bakkan nga def ko ni nga ko sentiree de ce fait loolu noonu diine wax dagan na de mais yow après ni aman bi nga ko defee fitna lay indi bu fekkee ne lu dagan nag day indi fitna te yow nga am yeneen possibilité te nga jël yeneen possibilité yi te nga bàyyi loolu tey góoru Sénégal koo ci xool du ñëpp a jàng de waaye koo ci ne lu yàlla wax mu ne la yàlla neen am naa droit am 4 femmes avant 4 femmes yooyu lan la yàlla wax yan charte la yàlla teg avant ngay am 4 femmes koo ci laaj mu ne la xaw ma xamu ko moom du kii droit wam rek la wax xamul lan mooy devoir am de ce fait koo xam ne dafa fàtte devoir am di def ay droit wam rek fu mu jaar fin na am te bu fekkee ne loo xam ne day tas mbokk parce que tey xale polygamie boo xam ne nii c'est issu d'une famille polygame koo ci laaj ne ko yow bëgg nga wujje danaan la araam wujje rek laa bañ man de bëgguma wujje ndax li mu dund foofu moo tax te lu ko indi lépp les pères de famille niñ koy defee moo ñaaw niñ koy defee moo rafetu nañ delluwaat ci diine bis buñ delluwaatee ci diine dootuñu defati polygamie fii Sénégal def ko bàkkaar Tunisie pourtant la paix y règne là-bas doo mës a dégg ni jigéen saaf na jëkkëram wala jigéen def na dara jëkkëram doo ko dégg de ndax ku nekk xam nga foo war a yem xam nga say limites góoru sénégalais nañ responsable ñu dem jàngi ay sama yaa Seyda yi soxna Fama ak soxna Khadija waa Khadija nag war nga dugg nga leeral ñu nan lañ koy defee lan la yàlla wax ñu defee ko ak nan lañ ko war a respecté d'abord dama lay wax ne amul benn jigéen bu bëgg wujje moo xam yow yaa ngi ci biir wala nekkoo ci biir bëggoo ko pour li nga wax ne ñi juddoo ci famille polygamie dañ koy bañ monogamie ñëpp a ko bañ polygamie ñoom ñëpp jigéen amul jigéen bu ko bëgg ñàkk pexe rek mooy tax ñoom ñu mën koo muñ même seen yaay yeñ bàyyi ci kër ga ñu doon wujje aussi ñoom bëgguñ ko woon ñàkk pexe moo leen ci bàyyi woon kooku yàlla moo leen ko bindee mais comme yàlla moo ko santaane nag am na ñoo xam ne nangu rek lañ mën parce que kañ nekkal bëgg nañ ko te mbëggeel du lépp ci sëy waaye rôle ba mu ci joué bëri na beneen bi mooy góor ñi niñ koy defee dag naan ñenn góor ñi niñ koy defee takkal la wujj moom du mos a neex nan nga ko war a defee loolu nga war a dugg nga leeral ñu ko gis koo bëgg labat ko daal di dem waxtaan ak ay mbokkam dem ci jàkka ji ñu may la ko ñu ne la nga def crime la bàkkaar la loolu lan moo ci ñaaw beneen bi mooy Tunisie ak yeneen dëkk yi nga xam ne yëpp monogamie lañ ñuy def foofu la njaaloo gi ëppee nag léegi waaw dëkk boo xam ne interdire nga polygamie rek moo la ëpp njaaloo ak taxawaalu ak ay feebar yu bon loolu moom ma wax la ko tey waaw boo defoon taux sida ak ci Tunisie ak ci Sénégal yaakaar naa Tunisie moo ñuy ëppale waaw parce que moom
ku am koo xam ne da nga décider na ci benn jabar ngay yem du ma ne du ma généraliser de du ma ne góor ñëpp a ko man de du ma ne góor ñëpp mënuñ ko de waaye ñi ko ci man ñu néew a néew a néew la te duñu doxaan liñ def dara ñi ko ci man ñu néew a néew la loolu nag moo tax yéen polygamie seen arrangement la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaye mu ne may déglu vocal yi mais dama réew ba sonn quant à leeral yi nag xam naa Xadija dina ci ñëw waaye kon polygamie xëy na yéen it da leen a arrangé kon waaw xam naa ne yéen tamit da leen a arrangé ba ngeen takk ci rek waaye jabar nag bul fàtte ne nawle la am na benn complicité bi am ci seen diggante yéen ñaar yaakaar naa ne boo takkee soxna du garaaw du demee neen ndax boo defee li nga war a def est-ce que Cheikh Diagne def na li mu war a def ba pare. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokku groupe Leral Plus. kon ñu sànni si suñu participation tuuti rek incha allah déglu naa soxna si kaw ki ma njëkk a déglu Khadija li mu wax mais xam nga ñun dañoo instauré ci ñun suñu société bi loo xam ne amu fi woon en réalité amu fi woon loolu nag dañ ñu ko forcé dafa mel ni ba mënatuñ koo bañ lan moo tax ñun suñuy waajur yi ak seeni waajur dañ daan yore ñeenti soxna ci benn kër te daawul am problème loolu question la boo xam ne war nañ ko gëstuwaat lan moo taxoon loolu seetlu ngeen ne itam Sénégal fu mu toll nii wujje def nañ ko crime boo xam ne kenn mënu laa wax dayo bi ba ci film série yi ñuy seetaan nga xam ne dañ koy jouer Sénégal fu ñu nee wujj diw am na wujj rek problème war na am mais loolu amul woon ay jamono suñuy jamono yu waajur rek nga xam ne yàggul amul woon nit da daan nekk ci kër ay doo xàmmee doomu kii ak doomu kii parce que dañoo joué ci suñu xel yi suñu mental bi lañ def ne wujje waratul mën a am te loolu lépp nag xëy na lu ñu ñàkk a jàng suñu diine nee nga góor ñi xamuñu seen diine mais jigéen ñi itam pare parce que boo xamoon sa diine xam ne lii yàlla moo ko wax xam nga da nga ne yàlla bi mu waxee mun ngeen takk ñaar ñetti ñeent am na lu mu ci teg mais est-ce que xam nga ne condition bi yàlla def ci takku jabar benn rek moo ci am condition benn kese moom la ci yàlla teg ay condition mais ñaar ak ñett ak ñeent tegu ci benn condition bu fekkee ne meloo ni man xam nga lu ma la wax parce que bu mu nee takk leen ñaar ñetti ñeent indiwul benn condition benn bi la indi condition ne bu ngeen xamee ne da ngeen di ragal da ngeen di yambare du ngeen mën a yemale waaw demaat ba ci kaw mu ne ñu walan tastatiu an taadilu bayna nisa walaw xarastum yàlla mi ñu bind moo ko wax kon xam na ko. waaw dégg naa la de sëñ bi dégg naa tamit mu neex lu mu wax sànq lu mu ne dëkk yooyu ñoo ëpp seen ñi nga xam ne dañoo amee sida foofu la ëppee njaaloo bi aussi foofu la ëppee dégg naa loolu de waaye bu fekkee ne yéen ñi am benn jabar lépp dañ ko teg ci diine ni nga ko waxee rek nga ne yàlla dafa teg ay réglam boo essayé contourner ay réglam da ngay def faay da ngay jaar leneen ay bàkkaar dañ la ci fekk yéen ñi nga xam ne benn jabar ngeen am te ngeen ne góor mënul yem ci benn jabar loo xam ne man ànduma ci lu tax góor mënul yem ci benn jabar léegi góor bi nga xam ne moom benn jabar kese la am ak koo xam ne moom amul sax jabar kon da nga bëgg a wax ne ki nga xam ne amul sax jabar moom mun na di moy ji yàlla mais ki nga xam ne moom benn jabar la am moom mënul yem ci benn bi pourtant yàlla nee na boo amulee jabar ngay woor lépp ci dina la ko teg boo amee jabar sa xel nekk ci beneen jigéen te yow mii mënoo ko attanoo ko nga woor ko yàlla moo ko wax man xam nga ku mën di def kooku je suis pas contre wujju neexul que sa jëkkër mën ko uppaat ci ñëpp la méttee mais yow ku góor ki fexeel ba duñ la wax vraiment xamoo sa bopp fexeel ba bu amee ñu ne la il faut góor da nga def saa waay mën nga ko de te def nga ko waaye léegi ñu koy ñuy takk deuxième femme ñu leen di wax xamoo leen seen bopp ñoo ëpp dangay gis koo xam ne xamul boppam vraiment loolu ñàkk xam sa bopp la ñàkk xam nu mu mënee
di wane sa puissance naan man mun naa am ñaari jabar. Góor dëgg day am ñaari jabar su ma déggee wax boobu man damay bëgg a jooy. Depuis quand la ñuy xàmmee góor dëgg ci ay nombre de jabaram? Góor dëgg mooy ki nga xam ne l'islam doon na ko, nee na ko charte yi boo ko defalee doo ci yegg si. mu ne bu may laaj charte yi nag maa ngi ciy ñëw. ñi nga xam ne amuñu jabar nag ñoom lu ñuy def sëgam yéen benn jabar ngeen di am di raf. Yonent bi sax sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne nañ woor ñi nga xam ne takkaguñ soxna ñi ngi ay célibataire la ñi ngi daj lu metti mais foofu dañuy rafet njort ne ñi nga xam ne ñamaguñu la ñuy wax ndax li nga ñamagul na xamoo lu muy saf lu la ko fàtteloo dana gaaw waaye li nga xas ba ñam moom ki nga xam ne takk na jabar ba ñam koo kay day bëgg leneen nag ñam kay dolli moo ci topp waaw ñam naa ko neex na bàyyi naa ko amul fenn lañ wax da ngay bëgg a dolli waaw loolu la kon boo nekk ñi am benn di raf ñi amul lu ñuy def kon foofu comparaison bi nga joxe jubul de Khadija xoolal beneen comparaison ki ñamagul kay moom xamul lu muy saf kooku moom luñ def pour détourner ko ba xelam dootu ca nekk dana yomb moo tax ñu digal ko woor moo tax waxuñ fenn ne ki am benn jabar bëgg ñaareel na woor. waxu polygamie moom du fa am quoi man nag li may digal gars yi mooy na gars yi takki quoi même ñi amoon benn nañ jéem a lijjanti ñaar bu ko defee ñi des ci ruq bi mun a am jëkkër quoi mu niru nag yow laa ci jiital na gars yi takk ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax.